ñaanal suñu bopp ñaanal xale yi ci Sénégal yëpp yàlla may leen fu ñu mën a dimbale ba jàppale seeni waajur parce que jigéen suy sonn jàppale jëkkëram jàppale njabootam ñu am barke parce que bénéfice yu jigéen moo di nga dund ba am yenn at yi say doom di la jàppale jigéen joo xam ne ji amul loolu amul dara ba nag loolu lan moo koy indi mooy soo sëyee nga góorgóorlu téye si sëy say doom du dee góor mu xam nu muy téye jabaram su dee jigéen mu xam nu muy téye jëkkëram ba yàlla defal leen jàmm leneen li moo di ci jigéen warul toog te liggéeyul nit ki soo sëyee góor li tax mu lay fonk moo di ngay daan sa doole mu di xool su defee dërëm soo amee ñaar dërëm def sa parce que defu góor jigéen mënu ko def parce que góor li ko war si kër yëpp dafa bare yow loo mën a am si àddina itam même soo ëppalee sa jëkkër danga koy wan ni ko man amuma dara parce que jigéen suy sëy si kër wan jëkkëram ni ko am naa wala yaa ma la ëppale la ko war sa jëkkëram du ko am moo di kilifteef te jigéen dafa war a am kilifteef jëkkëram daf ko war a ci yilif su la sa jëkkër yilifee say doom dinañu xam ne sama ndey ji kat am na kilifa su boobaa ñoom tam dinañu xam ni nga war a defee man duma leen wax sama jaar-jaar parce que problème bi moo di nit ki su magee rek war ngaa xam moom mooy kan su la rombee jigéen bu la romb rek di nga war a xam kii kan la war a doon góor itam su la rombee war a yor njabootam parce que du jigéen rek war a liggéey kër góor su fekkee ne dafa liggéey njabootam dañ koy respecté respect bi moo di fu mu romb dina xam ne kii magum kilifa loolu nag il faut yow yaa koy liggéeyal sa bopp jigéen ji moo koy liggéey ndax jigéen mën na sax am jëkkër yoo xam ne ji mën na am demewul noonu waaye ku jigéen ki mën na defal këram ba jëkkëram def fa lu mu décidé woon def jigéen itam fenn mooy du fekkee da ngay yar sa ay doom yow yaa war a jëkk yaru parce que du fekkee ni soo xëyee suba dem ma ni ah sama doom ji bu mu dem su boobaa dina la ne yaay doo fi toog kon nag damay dem te muy dëgg bu boobaa doo mën a wax du fekkee ni si guddi jotee yow tëddoo su sa doom génnee soo taxawee ni ko yow waroo woon génn dina la wax yaay biig da nga génn te bu boobaa doo ko mën a yar bon nag doom ju baax doom ju jub sax laa wax ndax baax yàlla moo ko yor doom ju jub ñi ngi koy xame si penku yaayam yaay ju jub itam ñi ngi koy xamee si penku jëkkëram te jigéen dafa war di teel a yeewu